assalamu alaykum gaay ñi ngi nuyu ñepp di ziar ñepp di nuyu wa kërbe fall ñepp di nuyu tamit atu ñu ñu fekk ci fi vraiment ñu rafet lu affaire bi baax ñi ñu ñepp dal ñi ñu ñepp di ziar ñepp dal ya liñ fi samp nak dafa nek mënaani dara la quoi nak dañuy jàngalé lu bari lolou mom lay mi sawra tontu na gaay bari ñu yaakar ni xéer ak la fi jàngal xéer rek mais dañuy jàngal lo xam ni sa ñu jàngalé sax lu lu xéew mopp na dañuy social dañuy social bëpp sax ma social bëpp fi wa école mi ngi tuddu mutu pro défense school mi nek école Kërmé Fall ben bañ djéjé way moy sa bi ñaar la wa na ñuy xolé fi bi fi ko entre mar légui dans 2019 ans 2019 volé wa non yalla dogal nak sama engagement bop man kessela mo sama engagement bop mu dong la wa wa fi ngay jaar li gëna yitel mo lo taxa ñew fi ak sa yar sa respect wa mais légui sax légui lañu commencé né boy dugg da nga joxe temps wer bi temps mais bu ñëk bi lepp ñu jox gratitude nonu quoi waay mais gaay dañu dina bi ci bi xamne war nañ am ay tapis ay yoyu ñu chaque fois nu ma nañ joxe temps légui après mu nañ dajé pour jënd bagage yi wa jërëjëf atu loolu ñu ci sawar bu baax nak li tax ñu commencé ko moy du ñoo nekk ci dëkk bi ñi nek ay mourid ñi nek ay tidiane te nek ay ndaw yo xam ci dekk bi lañ dekk le yalla dogal ñu ñu dul wala sécurité légui nak ñu nekkon nañu kam ko neeku nek bo soñu tay diina ji ak resi kam la katam légui ci lañ def ay sécurité ñun ñep légui nak mu neewon nañ bo sécurité ñun ñep doon ben te xati ndo do rondo di dem ci tiant yeex ci conférence yi lool mo waral sal bi tay wa ni nga taxawale moy comme lima wax sank rek ni kep ku soxla ay programme ay tiant wala lepp lo ci walu diine la lolou nga def gratuitement lepp li walu diine nga def ta yalla rek tax na ta waaw lolou lu ci def bari na bool école ne fi yépp bool école Kërmé Fall 1 moy fi ñu nekk ni heure bu taa ñokay de ñu nettoyé école Kërmé Fall bu nekk fa lay réduis bu ci hôpital bi nga nekk ni fi ne ci jégital yi ari maire yi fi lañ fay dem ñokay bay ñu gëna ndox mi ndox ñoo fay teud suñu mag ñoo fi teud suñu mbokk yi légui nak ñu ne kon entraînement waru lem gi nga gi armatio waru lem ci salle bi rek nekul over rek ko mécanique mu ñëw yek tapis nonu non mais ma ci xel bu sel la da nga défar sa xel légui nak ñu na won nak or entraînement bi téwul suñu année bi day continuer mo tax ñu waral ñu nettoyer permet def jaka yi ka koñi dal non fi buñ fi ko centre na ba légui yakarna ben kenn ko xamul ni mu ta jogé ci maire bi wala ci ki bi ñew fi non lool pour man musulam waaw warane ñe su ben kilifa Abdou Sy mo biñ ko centre bu baax du suñu kilifa ndamit suñu grand tay pas ñu ci waxtaan bo mbir ma ben demande bo yobu ki maire ba waaw mom suñu grand bu baax la mom tamit mo Abdou Sy nga rafé lu baax wa mi ngay kayit mi ngi lepp wa mi ngay kayit mi ngi lepp wa ma sha Allah no amul âge fi mom danaka sedu mais mañ lay gëna soxla nak wa mañ ñi jappé pa wala mère yi ñi lay gëna soxla nak bo bëggé wañi poids fi amna fi so bëggé yokku poids amna fi
so bëggé jang self défense amna fi bo bëggé jang box c'est lu mbolo mo bari ma sha Allah lu mbolo mo bari quoi yo yo ma nga rek lañ dé waaw sandro amna jigen dé ah so bari jigen ñangi ni xam nga légui pour mu jox la ben rek pour mu comprendre sur le cas de viol rek téna jigen wara mëna jang self défense cas de viol bu la jigen ñi agressé so jigen ñi togn door leen bu ko né bu ko jigen ñi da nga déggé cas de viol léegi nak nga atama sen bop mu na préparer sen bop li bo fi déggé sax yi da nga dem bu goor lu ci lu wara def yo ré éku jigen ki ah té jigen am na solo gi ku jigen gi nga gis ni solo technique fi mo fi sup solo technique ah mo mi nga gis ni ah ko jigen tamit dañ bay xel bu baax ci entraînement ñoo raar entraînement ci jigen ñu bari def sal ni for entraînement sal kessa la non non entraînement du sal kessa de mais arsa bop dafa baax arsa bi mom bu ñu sal defa trop wa bëgg nañ ko ba defa bo ci nekké sax mi gaay dañ lay togn na la no da nga goré mais bo ci agé tuti ya gën taay sax bu goor gi ko da ku jigen gi erreur mir mandé mais goor mëna ki sax mëna la xawa ki mu jigen no jigen la gëna sawar fi sax wa bo xolé dama entraîner ay ay bo xolé ke da nga ni bamba muy ni nek na tay ci enama xam ni tay champion sénégal tay moy sen bir et puis mbeur nga gis fi yépp mbeur nga dégg ni tay ma entraîner box kon lolu rek sante yalla mais ñu arbi def momul momugul ay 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 compétition mais nak ñi nga dégg ni tay ñi kër may fall def ay compétition box fi ñu bari ñu ñëw sama salle fi ñu bari ñëw sama salle bi moy ñëm sama ñi gis sama ginaaw ñi ñëpp ñu sama ñëw combat ah mais fi ñu entraîner ci mais sama élève carama non ñu buñ def ay compétition ah moy du jeex ñu mëri ridi ci fi ñëpp ci ma lañ entraîner ay ñom lay brisé numéro 1 lay bi numéro 2 ñom gori ñom jëpp ay ay ñom cho ay ñom ibo ñu ci mëni entraîner ces filles ñom ñëpp ci waari ci ñu sant baax wa wa mëru waari ci ñom ci mëni entraîner ñom ñëpp ah salu wo vraiment content nañu baax ñu koy rafetlu sal bu baax la ndax fi gaay fi nekk yépp gaay so lay xolé ku nekk amna éducation gaay am nañ respect respecté nañ maître bi ma sha Allah gaay dal zéro faute ay wax dal ñu gëna yok jom ba li ñu bëgg yalla may ñuko insha Allah man depuis 2020 sama jiw ma fi depuis 2020 wa waaw te wa ñu fi gis sunu bop baax baax te regretto ma tamit luma fi ñëwé ak gaay bari tam ke regretto li nga xamné mo tax nga ñëw salle bi ku fi ñëw dal da ngay contane nga jël fi discipline li nga xamné mo la fi indi nga jël ko nga dem wa vraiment soxla nañ ko kay soxla nañ dimbal bu baax ndax so xolé tam fi fi ñuy entraîner souf la nañ soxla ay tapé nañ soxla ay ay gants ay ay ki ay bagage de protection pour soy def yeen technique yi soxla nañ dimbal bu baaxa baax waaw champion sénégal mo nek ni waaw gën nga waaw waaw bamba bamba kéro ni gisone trophée NMA ko nga ñëwon ko waaw gambi la won gambi combat ben combat MMA la won tournoi d'afrique sénégal nekkon fa Congo ak Gambie waaw mais première édition non non troisième édition mo nekkon non waaw sénégalais da nañ ci dem waaw sénégalais yi da nañ ci dem waaw parce que man équipe nationale la doon représenter mais bam fa am mo nekkon sama deuxième combat MMA deux victoires et ça m'a préparé benen le 18 juin inshallah après corps gi bobu mi ngi wara nek Bourguiba avenue Bourguiba lay amé inshallah waaw essay ñu may wax ak yow ni nak ministre bi autorisé nako waaw ministre bi autorisé nako déjà événement bo c'est événement bu mag la RTS war na ci tew RDV war na ci tew wal fajr war na ci tew mais suñ coach Omar Fall franchement amuñu fayam sa buñ waxe mom day dag leppam dag yitem yep nek ak ñun nekkal ñu diñu jappalé franchement sante yalla quoi ci taxaw bu mu taxaw am bu mu am ci keur Mbaye Fall té ñi ñu ñaan yalla dem bay xex UFC di ci and ak mom inshallah loolu lañu ñaan yalla té gëm nañ né yalla mëna ko inshallah wa
mais quand nous sommes jeunes, quand nous avons la douleur, quand on se garde de mort, quand nous jouons, quand nous sommes salbi, mon équipe lion, quand la douleur est lion, quand fille on se garde magi, mais une fois, mouridi, t'es bonne mais tu vas, voilà vous sentez pas taille, ni qui se magine à ni, quand je viens faire ta haut, mon mafane, quand sekere lu ñaan yalla kon lool amna dem ba tay fuñu kërme fal fuñu sécurité le social rek suñu xel sun xel dem ci ñun wa social bi surtout social bi wa lool fitness la lool benen entraînement bu ko wax bi la cheikh gaay ñu bari buñ comprendre so yakana fecc la mais fitness dafa nek entraînement bu am solo man ya wax pa bi ak mère bi ñep ko wara man def mais fitness nak mu nekk star nga ko man defé monsieur bi nekk sax war nga man def fitness wa fitness nak lolu jibla won pour prévoir xol bi ak yaram bi Je suis un peu plus de temps. Si ko la gëna sawar wa mais du dara nak mais yalla xamni buñu jëflanté dina melni imam wa nak fi bo ko xam rek fi ne ci ginaaw fi ñe gis ci ginaaw ni mais nañ jëflanté mon la man may kan mais nak la won pour dolé mais man kima doon la lay won légui yow nga roy ci man wa légui bo roy ci man nak inshallah yu bari do ci duggu wa yu bari do ci duggu wa jamu yalla ligéy teud na law wa fi nak xaw nañ fi nak ma sha Allah taku nak ah aliya gis ni ci bo xolé da rek bu done 30 gis ni mo ñew ni ali ñew mo fuuf a peu près war nañ mat ay 100 quelqu'un ah ay 100 quelque bar nañ dem ma sha Allah te bo xolé ben programme gi ay 31500 te nga wara jënd ga ay prothèse bo tapi biñu bëgg rek bo xolé mi ngi jar mètre carré bi rek mi ngi jar 10500 légui bo ci wara jënd 50 mètre carré lolu xassu bari la wa bëgg nañ salle bo xamni ni salle bu am solo la salle bu am solo xamni ni tay ni ñu dimbalé ñi ñi tamit ñi gaay dimbalé nonu quoi nak bo laaju fi dara mais ñi tagat ci boy yalla xamna ni am ñoo xamni bu ñu soko duggu ci seigneur dañ ma wo bo ñew ñu ne ma sama doom day tux wala day def li mais bu ñëflanté seigneur dañ ma wo wat sant ma gëreem ma kon gaay même bu ma jappalé xalé yi wa nak bo fi ñu entraîné bu tawé rek après ñu am problème pa ay prothèse ay cible ay gants ay powo wa yo bëgg nañ ko dal wa lool nak ñu koy sant ñu koy sa ablu ci dal la won sama dernière question rek wa lan ngay jaar ak yeen ni woro ngay jaar ak xolé net waaw ku ci bëgg dugg nak bo ñu école Kemé Fall 1 rek bo la ci maître Fall dinañ la ma wan wala bo woté ci 277 222 84 61 inshallah ko sama numéro la do woté dig ma jot inshallah nañ la wax noy def bo ñëw ci salle bi bu ñëw ñu lay suñu bop ay question lañ lay laaj mais bo dawalé ben 1 mois 2 mois nañ jëma xam sa kër ara sama xalé yi ñu xal ñoo géré lool dinañ ñëw sa kër laaj sa parents yeex yoyu légui bo ñëw ben 6 mois encore dinañ ñëw laaj sa wa kër nak ba fi nekké ba légui mi ngi gorgol ci jang yeex surtout jang yi atu sama sal kep ko fi nek di élève so amul ay note yu bax sal ben koy bayyi wa wala bo fi nekké bayyi yom ligéyo sal ben koy arrêté wa kon jang ak ligéy mo ñëk ba paré ku ci nek la wax ku ci nek bu kom po joté say note ngoy xam war bo jangiwul wala bo ligéyul na la walaj la do ligéyo ñu santat ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni gaay
sama message bu mu juro arma show ne ko yek tapi rek naw non non nañu defar xeli nañu ñu xatchando dorondo di sante nak sama ben kilifo ñu koy wax major nya ñu ko raf maga bu ne fele secrétaire sama jere diallo mu ñu tagat tay ba li yeb manam wa lolou tamit ñu ko sante bu baax mom tamit no lay tagato dal di sante war gaay yeb ja jeuf oh ko dete suñu tele la no dete non ko ki ne mo borom commune bi mais borom senegal la nay li ngi liggey mom yi li ngi liggey mo fess dama fess message mi ngi tok mi ngi tour lolou mo fess